Na kordan rek. San do baakha baakh mais sa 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 way bay rogam sas. Waaw dawé bi nak amna sas do lo ko yaangi ko way dé. Waaw mi dogam sas nak wax dina ñëw dina ñëw ñëw na dé. Yow kan nga mi. Barké sa Touba banké. Kodana. T'inquiète pas mon frère, I love you. Jajef, Inch'Allah, Jajef.